asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi woon ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leçon tey bi ñuy jàng nag mooy li ñuy wax wufuudu Hawazaan délégation yi jógoon ci giir Hawazaan ñëw tuub si wa umratu Ji'raana ak yonent bi alayhi salaam ba mu nekk Ji'raan mu dem umra ji Makka door ñibbi wa sariyatun am na beneen unité militaire wa wufuudu Suda ak délégation giir gi ñu wax Suda wa sariyatun uxra am beneen unité militaire leçon bi loolu lay jàngal tey bismillahi rahmaani rahim wa ba'da bid'a asrata laylatan ginnaaw fukki guddi et quelque yu tegal ca Ji'raana jaaw dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wafd Hawazin délégation ngir Hawazin yar isuhum jiite leen ko ñu wax Zuhayr ibnu Surada wa qaala ñu ne ko yaa rasulallahi inna fi man asabtum bokk na ci ñi ngeen jàpp nii tey al ummahaati ñoo xam ne ay yaay lañ wal axawaati ay mbokk lañ wal amaati ñenn ñi ay bajjen lañ wal xaalaati ñenn ñi ay tante lañ waxu na te ñoom maxazil aqwaami ñii de buñ leen jëfee ay jàmm ñooy gàcc xeet bi côté xeet bi yëpp ay am gàcc waaw giir gi yëpp ñun de wa narxabu ilallahi ñi ngi xemmeem pour nangul yàlla wa ilayka ànd ak yow yaa rasulallahi wa xaal daal di wax Zuhayrun ne leen inna fi xasairi am na ci biir dégg nga ñag bii ñu wërali prisonniers yi amaati ko say bàjjen wa xaalaati ak ñoo xam ne say tante lañ wa xawaa nag am ñoo xam ne ñoo la yar allaati ñoo xam ne kun na nekkoon nañ yegg ful naka di la yar su ma xaala mu jàng moom Zuhayr mu jàng ab yaatan bayit yoo xam ne yestaatifu bi da ci yërëmtalu pour yonent bi baal leen mu ne umnun alayna rasulullahi fi karamin fa innaka al mar'u narjuhu wa nantaziru umnun alayna ay waay def ci ak yëwanal ak ndimbal defal ñu ndimbal ya rasulullahi fi karamin ci sa tabe gi fi innaka almaru yaay nit ki nga xam nar jox ñu ngi ko yaakaar wan nan tasar ñu di ko xaar ci mu defal ñu lu baax umnun ala naswatin xat kunta turdiuha is fooka mamluatan min mahdiha diraru nee na umnun baalal ala naswatin soxna soo xam ne xat kunta nekkoon nga tardiuha di ko namp ñi la nampaloon ñu ngi fii alimatu saadi ci giir gi la bokkoon is ba nga xam ne foo ko sa gémmiñ moom la atu mi ngi fees min dégg nga dirar mi ngi fees dirar ak sow min mahdiha ci yar gëm la yaroon innaa nak ñun la naskuruk ñu ngi lay sant li naamaay pour xéewali in ku firan fekk am na ñu wetti xéewal ñun sakku ñun jëf jooju de waaye li daan nekk na fi ñun mu daxarun dencukaay ñu ngi lay garder pour parce que dañ la fonk baada haza al yawm ginnaaw bésu tey bii da nga ñu jaral lu ne innaa nak ñun nu amilu dañuy mébét afan njéggal men ko ci yow nal bi suuf ba xam danañ ko làmboo danañ ko am hudal bariyat yow njubu mbi ne fi an tax foo nga jéggal ñu wa tantasar nga defal ñu ndimbal fa albis nag ñëw wadde al afwa njéggal da nga wadde njéggal man koo xam ne xat kunte nekkoon nga tardoxoo doon ko namp min umahaatika am na yaay fii yoo xam ne nampal lañ la inna al afwa jéggale mooy sa njéggal moom mustahirul li siiw li ñëpp xam nañ ko léegi nag xaala daal di leen di wax moom sallallahu alayhi wa sallam inna ahbal hadisi ilay wax ji ma gënal man asdaxu moo wax ji gën a dëggu léegi xam nga na ngeen def faxtaaroo da ngeen di tànn ihda taifatin benn ci ñaari kuréel yi imma benn ngeen tànn asabye prisonniers yi ñu jàpp ñu jox leen ko wa imma benn almaala wala ngeen jël giléem yeeg gàtt yi ngeen bàyyi fi prisonniers yi waxat kunti nekkoon naa man antasarkum di leen xaar xataa zanantu ba ma jorti ne innakum nag yéen laa tax damoon dootu leen ñëwati fa xaal ñu nag maa kun naa ñu nekkuñu naadula di tollale bil axsaabi suñu askan ak say an ak dara léegi urtud alinaa dellooñu ni sa ana suñuy jigéen wa am naa ak suñuy doom nga jël alal ji foofu ahabu ilayna moo ñu gënal wala na takalam ñun jéemu ñoo wax sax fii saatin ay gàtt wala beerin wala ay giléem fa xaal daal di wax sallallahu alayhi wa sallam amma maali sama alal man wali banni li nga xam ne moom laa ci am wali banni Abdul Muttalib moom la ci Abdul Muttalib am foofu lakkum lew na leen doom
fa iza anna bu fekkee man salitu julli naa az-zuhra tisbaar fa xamoo da ngeen di jóg wa xooloo ngeen wax ni nahnu ñun nastasfi'u dañuy sàkkoo tinu bi rasulillahi ilal muslimina ci jullit yi wa bil muslimina ak ci jullit ila rasulillahi dañuy ñaan daal jullit yi ci daraja yonent bi mu baal ñu ngi ñaan yonent bi ci daraja jullit yi mu àndal mu baal ñu baada an tuzhiru ginnaaw ba ngeen feeñale nag islaamakum de dugg ngeen ci islam parce que ñoom nee nañ tuub na wa taqulu bu ko defee ngeen wax ni nahnu ñun ixwaanukum seeni mbokk lañ fi diine ci diine fa fa'alu ñu daal di def loolu bañ defee loolu fa qaal daal di wax alayhi salaam li ashaabi ay sahabaam ama baadu ginnaaw loolu nag fa inna ixwaanukum seen mbokk yi haulaay ñii jaa'u dikk nañ taa'ibiina ñu tuub wa inni man xad ra'aytu li ma gis mooy an arudda alima delloo leen sabihum seen lan mbokk yi ñu jàpp nii fa man ahaba ku bëgg nag dégg nga ku bëgg an yetiba dégg nga mu d'accord bi zalika ci loolu fal yafaal na ko def ci coobareem xol bu sedd nag man ahaba ku bëgg min ko ci an yakkoona mu téye ala xasihi cëram xata nuatiho bañu jox iyahu bañu jox ko min awali ma yafi allahu alayna depuis ñu commencé nangu ci ñoom alal ji boobu léegi fal yafaal na wax fa qaala al muhajiroon wal ansaar ne maa kana lana liñ ci am fa huwa li rasulillahi pour yonente bi alayhi salaam wam tax na waaye lànk na min zalika ne di joxe seen wàll jamaatun benn mbooloo min al arab ci ñu jógoon ci dëkk àll yi ku mel ni ku ñu wax aqra ibnu habis dafa bañ uyaynata ibnu hisn dafa bañ ma abbas ibnu mirdas dafa bañ fa axasahu rasulu minhum yonente bi jël ko ci ñoom xardan ci bor te leen ko mujj fay lañ am ca màng ga wa amara daal di jox ndigal moom alayhi salaam bi an nekko len bi an tuh basa ne nañ bloqué ailatu malik ibnu awf ba doon njiit ba an nadri nga xam ne moo nekkoon raïs tilkal xar bi njiitu xar boobee nañ ko bloqué bi màkkati ca màkk inda amihim njabootam ñu bloqué leen ba nekk màkk nañ leen bloqué bu kenn génn nga seen bàjjen ummi abdillahi ibn abi umayyata fa qaala lahu alwafdu délégation bi nekk ulaayka ñooñu saadatuna ñooy suñu sang di fa qaala alayhi salaam innama uridu bihim alxayra li ma namu ci moom mooy yiw rek lu baax de suba saal toog mu laajte an malik ana malik fa qaalu ñu ne ko hërëba daw na ma a saxiif ànd ngir saxiif qaala mu ne axbiroo wax leen ko ne ko annahu ne ko nee leen ko moom in jaani bu dikkoon ci man musliman tuub rek radatu alima delloo ko ahluhu njabootam wa maaluhu ak alalam bu aatitu danaa ko jox aussi mi atan min al ibli téeméeri giléem falma balax ba nga xam ne àgg na zalika xabaar boobu malikan ci malik nasal mu daal di wàcc mi na xis na jóge ca tata ba xufiyatan ci nëbbatu hatta ata ba mu dikk rasulullah ci yonent bi alayhi salaam bil ji'raan fekk ko ji'raan fa asla mu daal di tuub wa ahras mu daal di jël maalahu alalam wastaamalahu daal koy fal moom alayhi salaam mu nekk njiit ala man aslama ci mboolem ñi jébbulu min xawaasin ci gër xawaasin léegi nag umratul ji'raana yonent bi alayhi salaam jóge na ji'raan dem defi umra ca Makka waa muy ñibbi suma inna rasul topp yonent bi alayhi salaam i'tamara umrana fa ahrama mu armale min al ji'raana ca ji'raan wa daxal mu daal di dugg Makka te Makka bi leen ca guddi fa taaf mu daal di wër Kaaba ga wastalama mu fuwan al hajar ajrul aswad suma raja toog mu daal di dellu min laylati ci même guddi gi waaw dellu Medina wa kaana nekkoon iqaamatoo sax ga mu sax bil ji'raan salaasa asrata laylata fukki guddi ak ñett suma amar topp mu daal di joxe ndigal nag moom alayhi salaam bi rahil aywa nañ tukki nañ dem fa saar daal di dem départ ak jey sa arma ba amina ñu am sécurité mun ma inan ñu am mu calme dara dogalewu leen hatta daxalal madina te ba mu dugg Madina li salaasin baqiina fekk ñetti fan moo des min zil qaadati ci weeru lan dégg ne diggi tabaski wa xaswatu Hunaynin bii hiya allati mooy bi nga xam ne farraxallahu bi ci la yàlla teqalee jumu'a sirk mbooloom yéefar la tas wa adala dawlatuhu mu daldi anili seen nguur ya wa afxada sarata ahlihi mu dégg mu pauvreal mu ñàkk mu pauvreal kilifa yi mboolem ngir xawaasi ñu ñàkk dégg parce que fa inna xawaasin ñoom lam tatruku bàyyi wuñu war a seen ginnaaw ba ñuy ñëw di xeex yonent bi rajulan benn góor boo xam ne tumakkinuhu dana ko jàppande dégg nga tumkinuhu dana jàppande ci moom alxarbu guerre illa saxatu loolu màng na ko yóbbaale walam tatruk laha bàyyi wuñ
walam tatruk bàyyi wuñ ba'iran laha benn gilem buñ moom wala saatun wala gàtt ila jaat bihi maaha lu dul indi nañ ko xaalat ay dégg fa arat fekk bëggoon na allahu yàlla i'zazal islami teral islam ak dooleel ko bi xislaani aadahi ci gàccel ay nooni islam wa aqsa amwaal ak nangu seen alal yi ñoo ko indil seen bopp de fan kasara daal di damm xiddatul musrikiin ñaaw ko yéefar na keroog la yàqu wala yëpp xa desul fiim ci ñoom man yu maane kuy défend dégg nga koo xam day jéem a lànk aw daafi wala muy jéem a défendre waaw seen doole néew na wali zalik loolu moo tax yumkin na an naqul mën nañoo wax ne inna inkisara hawaasin gañi bin gañi giir hawaasin kaane nekkoon na xaatimatan di li mottali li xuróobil moo terminé xeexu arab yi bi noon xeex waa islam fala yëpp xa desul fiim ci ñoom illa fi aatun xalilatun xanaa ay kuréel yu néew yoo xam ni yes soxum da leen ndax dugal ca guerre ba at tey su jaaxle illa suhurul silah ñu ne dañuy génn ngànnaay pour xeex su ma laa yel bi sonu yàggul dara at yu wax mi doo ñu mbaralaat seefa seen i jaas yi wér seen i ngànnaay xiinama tasharulom bam leera ci seen bopp mu leera ci seen bopp yi xuwatul xaq dégg doole islam asataadul bu leer nañ ba jolli léegi am na benn sariya men saraya benn unité militaire a ngi nii ndaxte wala maa raja ba nga xam ne dellu na moom alayhi salaam ilal madinati madina arsala dafa yónni Qays ibnu Saadin fii 400 mu ànd ak 400 combattant li yeddoxoo pour ñu woo Suda dégg na giir Suda xabilatu benn giir la taskunul yaman bu dëkk ci yaman pour ñu woo leen ilal islam pour ñu dugg ci islam fa jaa daal di ñëw nag ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rajulun benn waay minhum bu bokk ci ñoom fa xaal mu ne ko yaa rasulullahi inni naka man jiitu ko dikk naa ci waafidan maa nekk délégation aman waraay ak ñi ma àndal nii fardun arrêté da nga jërul tekkil ak jay sa arme bi jëratul ñu dem waaye naa man lakk bi xam ne maa la garanté samay nit ñëpp gëm nañ fa amara alayhi salaam bi raddel jay si mu ne kon nañ tekki arme buñ demati parce que ñañ doon xeexali ko ñëpp gëm nañ seen délégation mi ngi nii wu foodu Suda seen délégation Suda mi ngi nii wa xarja daal di gën nag arjul benn waaye illaa xaw mi jëm ci ay nitam fa xadima mu daal di indi bi 15 rajulan minhum fukki lan góor ak juróom fa nasaloo ñu wàcc du yoo fa nekk ay gan ala Saad ibnu Ubaad foofu lañ dal soo bàyyi topp ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alal islam ñoom ñëpp ñu dugg ci islam loo xaalu ñu ne nax nu ñun lakk da nga neen dañoo yóbbaale ala man wara ana mboolem ñi suñ ginnaaw ñëpp ñun ñoo leen garanti ñëpp tuub nañ min xaw mi naa ci suñuy nit wala maa rajo ba ñu delloo fasa daal di siiw fii ci ñoom ci yaman al islaamu islam wa xadima ñëw na sax ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam minhum ci ñoom mi atun téeméer fii xajjatil wadaay bu yonent bi aj Makka ñoom ñëpp a ñëw téeméer nit ñëw nañ ñu jóge yaman am na beneen sariye benn unité militaire bu ndeng bu yonent yable woon sama arsal topp mu yónni moom alayhi salaam ku ñuy wax Bisra ibnu Sufyaana al adawiya ila bani Kaab ñoom nag min Xuzaat ñu ngi bokk ci giir Xuzaa li axsi sadaqaati amwaalihim pour mu jël seen asakay alal ba ñuy dem fa mën a am tere giir gee Xuzaat Banu Tamim al mujaawiroona lahum ñu dëkk ak ñoom min adda'i ma furida alim ne lank leen bu leen joxe asaka ji falammaa alima nga xam ne yëg na bi zalika loolu nag ne giir Tamim ñoo tere giir Xuzaate ne buñ joxe asaka moom alayhi salaam ba mu ko yëgee arsala mu yónnee ilim ci ñoom ko ñu wax Uyaynata ibn Hisnin fii 50 farisan mu ànd juróom fukki jàmbaar min al a'raabi ci ñu dëggoon ci dëkk ñu jóge ci dëkk àll yooyu nga xam ne fit dañoo am fit ñooñu noonu fa jaawhum ñu dëkk ci ñoom wa xaarabahum ñu xeex ak ñoom wa axas ñu nangu ñu jàpp minhum ci ñoom 11 rajul fukki góor ak benn wa 21 imratan ak fukki jigéen ak benn wa salaasina sabin ak fanweeri xale wa tawajjaha bil kulli ñu yóbbu ñëpp ilal madina fa amar joxe ndégal moom alayhi salaam bi jaal na leen dugal fii daari Ramlata bintil Haaris foofu lañ leen tëj ba ñoom ñu ñëw lijjante affaire bi ñoom ñëpp ñu tuub ñu door leen a bàyyi wassalaamu aleykum wa rahmatullah